بسم الله ذاك الشيخ حديم. بحور الشعر وافرها جميل مفاعلة مفاعلة فعول zaananu leen te leen di bëggee xarit yi ku bokk ci yéen ñu koy wax faama mooy wax di santaat buur mi may nu wér ba nuy wax ne tey dañu fee waraat waafir na fii jax nu am yéene yi bégal sunu soppe yi toog ci kañ sunu mbër ne ak njàmbaaram duy nax ne moo discours su jox nit ñépp ab cër te maandu bu wér ragal yàllaay la muy sax ki lay Seex Mustafa al kokki yu jóob ne daa gëm Bamba wóolu ko bañ ko koy rax ki lay Seex Mustafa al kokki yu jóob ne daa gëm Bamba wóolu ko bañ ko koy wax te bëgg nu yow jàpp bu wér ci xam-xam ne mooy li fi des ñu war koo gëm te jub dox ayow sama waay na ngay toppi jotaayam te koy ñaanal mu yàgg fi lool ba far sax ayow sama waay na ngay toppi jotaayam te koy ñaanal mu yàgg fi lool ba far sax te mucc ci lépp luy lore moom njabootam ku leen ko yéene sax ñaan naa na fartax ma santaat buur te ñaanal ñëpp jàmm ak i xéewal yu baawan lool ba far sax ma santaat buur te ñaanal ñëpp jàmm ak i xéewal yu baawan lool ba far sax soxna Fatou Bachir